Sonko prene ñëw leen mi ngi nii Sonko na leen dagg buumi noteel yi noteel dafa war a jeex ci dund bi Sonko. Waaleykum salaam. ñu ngi lay ziar sànq dafa mel ni dañ la gis ngay parrainé. waaw man de maa ngi parrainé. mënoon nañoo xam kan nga parrainé. man maa ngi parrainé Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye. waaw ci Pastef voilà Pastef. wala ex. waaw xam ngeen daal Pastef existé. waaw existé waaye nag moom ba tey rek buñ ko jëlee itam ba tey nit ñi xol yéen ci fi jëf jàng bi bu soobee Yàlla danañ ko jàppale xeex la ko ba système bi fi ne nga xam ne système boobu kenn xamul lan la yàq réew mépp rek mu jóge fi incha allah. waaw Sonko ko joxoon Sonko moom lu mu laal mu baax Macky moom lu mu laal mu yàqu. waaw loolu la yàlla dogal. ni ñu def Sonko ku ne xam ne ni néewal doole ak jaay doole lañ ko woon bu wér a wér moom Sonko moom lu mu fi teg rek danañ fas yéene jàppale loolu rek ngir xeex ak li fi ne waaw te xam ne dëgg rek mooy mujj. nan ngeen di def ba du am rassemblement parce que ku ne xam na ni Touba dañ fiy tere yéen. waaw ndànk-ndànk rek comme ñii ngeen ko defee nii. ñu koy remonté rek ndànk-ndànk rek. di jël suñu appareil di woote. fu gars yi toll ñu toll fa. te àndul ak benn attroupement àndul ak yëngu àndul ak dara lépp dañ ko teg ci discipline. ak wate ji ndax pare ne baax na waaye nag li ci am solo mooy boo paree tam nga jéem a wate ji ngir rek ñu système bi ñu fas yéene ko fay jël rek andi fi lu bees loo xam dana amal réew mi njëriñ. nit ñi ñooy jël numéro yi ci groupe yi di woo gars yi di leen laaj fu nekk ci marché bi. moo tax ñëwoon fii ci maal bi comme maal bi moom kenn nekku fi ay fàqa fi tëdd ñu ñëwoon fii def fi kii bi gars yi ñëw te yaatu dañu ñu fompal leen taabal yi ba mu set dañ ñëw toog ñu pare na normal waaw moo gën. waaw lépp moom dëkk bi moom li ay taalibe lañ lépp lu fi waay def nga def ko ci yar ak teggin rek xam nga sëñ bi moom xam nga waxoon nañu bureau de vote ñu jëlee ko waaye lépp xam na ne loolu moom citoyen dañoo am àq joo xam dañ ko am ci réew mi war a yor suñu réew war koo doxal kon nag lépp lu waay def na nga ko def yar ak teggin ak taalibe rek yéen ñi koy def itam ngeen bañ a andi ay ab yar daal lépp na te yaru taalibe rek li yaru taalibe lépp lu ko waay jënd da nga ko am moom ndax ñu tam ci ay taalibe fas yéene ci ndigalu sëñ bi lépp lu si neexutu bu ne woon tey ji bëgg ko fa dara ñu duñ pare ndax sunu maam yi da leen a jaayoon ñu wëlbati ko nun ñuy jaay ñu dañoo bëgg nag génn ci buumu njaam googu. ma ne xam ma turam tax waaye dafa Sonko teg la rek. Sonko wax rek xam ma ko sax. amoo tur. non xam ma ko sax mais Sonko lañ bëgg rek. da ngaa dégg ñu ne Sonko am na ku mu wax rek nga. bu fi tegoon a xob sax xob boobu dañ ko jël utiliser ko mais xam ma ko sax mosuma koo gis tamit en plus. Diomaye Faye xamuñu ko waaye dégg nañu ko te bu ñu ko déggul woon it bu ñu ko Ousmane Sonko joxoon ñu nangu ci moom ndax Ousmane Sonko lañu bëgg noonu tey ba ëllëg waaw looloo waral ñu di ko parrainé Sénégal jëm kanam ndax fi mu ne Sénégal li fi nekk ci rusit bu fekkoon yemal nañ ko Sénégal li nekk ci xaalis Sénégal ñu tasaare ko ci réew mi ñëpp liggéey kenn ku ne am jàmm. kon yow ki ngay parrainé nii xamoo. non Sonko laa bëgg rek Sonko daal moo sama idéal lu ñu def leen rek bu nee jëm leen fi bu nee dox leen tout droit tamit en plus ñu dox si Sonko rek sa kaw sa kanam mais xam ma nit ki sax xam ma nu mu tudd mosuma koo gis sax. caaxaan moom ci lañ ne waaye nañ ñëpp gën a am courage rek fas yéene la jàppale rek bañ génn ci kaso bi yor dem pale loolu daal la ñu yéene mooy suñu yéene noonu. ñun ki fi Sonko andi sax ñun xamuñu ko mais ñun jëmi Sonko rek ñu neex. sama carte d'identité nga ne ñi may bindal mais damaa xamul góor la wala jigéen ma ne xaaral ma bàyyi li may def ñu laaj ba xam parce que bu ma laajee ma mën a xam. tee na maa añ tee na maa reer jaral na lu ne nag képp ku ko tuddit ma tubayu taxaw ci sax wetam fi mu ne ci suba ba léegi maa ngi wër nit ñi pour indi leen fii waaye yàlla mi nga xam ne mooy defar ak barke sëñ Cheikh Saliou mi ko def ci xolam bi yàlla na ko yàlla jàppale te képp ku ko bëgg a suuxal yàlla na nga suux yàlla na nekk ca kaw jóg nekk ca kaw ku ko bëgg a suuxal yàlla na suux. ñu gis ne Sonko moom instant nii mi ngi ci kaso bi dafa am koo xamante ni moom la choisir ñoom moo seen parti muy Bassirou Diomaye Faye ndax yow moom nga parrainé. moom laa parraineel ba mu Bassirou Diomaye Faye lu Ousmane Sonko nekk rek ma nga ca nekk Bassirou Diomaye Faye dafa ànd ak Ousmane Sonko te ba dara du dara ba tuddee ko doom nag ñu ànd bi nag rafet lool lu nekk ci Ousmane Sonko rek mi ngi ci Bassirou Diomaye Faye loolu nag moo tax Bassirou Diomaye Faye laa parrainé te moom laay parrainé te adduna sépp nag moom laa woo ñu ñëw parraineel ndax xam nga Bassirou Diomaye Faye wala li ko Sonko choisir rek moo tax ñu xam naa ko li ko Sonko man même bu ma ko xamutoon bu ko Sonko bëggee rek bëgg naa ko bu ko Sonko nee na ngeen ko wateel na gis nga kee dem ci àll ba bu Sonko doon ganaar gee wateel leen ko ganaar gee laay parrainé dégg nga wala waxantuma naa nag muy Bassirou Diomaye Faye moo Ousmane Sonko benn lañ duñu ñaar kenn lañ bu ko Sonko waxut woon itam xam naa ne Ousmane Bassirou Diomaye Faye nit njaay la nit pire la looloo tax mu bëgg ko waaye Ousmane Sonko dooli ko wax rek lu Ousmane Sonko bëgg rek bëgg naa ko lu mu bëggut bëgguma lool. ñu gis ni souvent soxna yu ci bari dañuy jaay seen carte yi dañuy joxe ay 1000 francs 2000 ndax yow day na. ñàkk jom waaye nit wër ta jaay ngoram 1000 francs 1 million ñaari téeméer kenn du ko jënde sa ngor
ndax ñaar téeméer yooyu day jeex bu doon ñaar fukki junne boo ko jëndee sa ngor ñaar fukki junne yooyu day jeex nga des ci la li nu daj ci Sénégal gi nag warunoo suñu ngor gi di ko jëndee ñaar téeméer war nañoo takk suñu digg yi nag dala xasaay ànd ak Ousmane Sonko xam ne Ousmane Sonko nag lii bëggu ci dara bu ci bëggoon dara la may am na ko bu yàgg waaye ñun sénégalais yi ñoo tax ñu jóg mu jóg futtiku nekk ànd ak ñun kon nag comme def na loolu ñun ñoo ko def képp koo xam ne yaa ngi jaay sa ngor nag boo lëggee di nga ko gis jooy ci ruqute kenn du la ne noppil xam na xawma ci moom leen Sonko ma saf rek Sonko kon li Sonko wax moo tax nga koy pare. waaw xawma ci moom leen Sonko doo nga ma saf ñu gis ni seti doo nga ma ko woon est-ce que xam nga turam. tur yi koy jàpp ma ko sax jàppoo tur bi te moom nga pare ne. Basir nan Basir Faye la jàppoo tur bi te moom nga pare ne. jàpp ma tur bi moom waaye xam naa ko jëmmi Sonko tax man moom du ma saari moom sama daan te benn yoon laa ko joxe benn yoon laa ko joxe sa Sonko tax ma joxe ko waaw ay politique sax du samay mbir moom ak ay yi waaye Sonko moo ma neex rek asalaamaaleykum sëriñ bi maa ngi ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax. muy mel ni parrainage yi depuis ba mu commencé ak léegi Pastef amagu woon benn candidat boo xamante ni moom la bëgg ñu parrainel ko bi ñu demee bañ na des na 2 semaines ci lay doog a choisir Bassirou Diomaye Faye ngeen doog a commencé parrainage yi est-ce que mën nañoo xam parrainage yi nan ngeen ko commencé ak nan lay doxee fi mu toll nii. waa ñun parrainage yi depuis ba mu tàmbalee ba léegi dañoo toogoon rek di déglu ndigal ci ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sonko ku ne xam ne dañu koy jaay doole ak natt yi nga xam ne dal na ci kawam ñu toog ànd ko ak moom di muñ di def lépp bi nga xamee ni nag dem na ba nga xam ni gis nañ li nga xam ne mooy atte yi nga xam ne ñuy atte ci réew mi li ñu dogal ak lépp li mu jaaree ñoom ñu jalgati ko ba bëkk démb ndigal li nga xam ne ñëw na mu ne ñu parrainé Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne mi ngi ci biir kaso bi loolu ci leen jóg ñun di doole tàmbali parrainage bi waaye defe naa yéen a wedd gis bokku ci yéen a gisal seen bopp dëkk bii ñu nekk nag dafay dëkk bu xaw a naqare liggéey muy Touba ñun moom dañ koy teg ci taalibe teg ko ci yar teg ko ci teggin ñi nga xamee ni mooy ni ñu ko war a liggéey rek ni ñu koy liggéeyee du ànd ak coow du ànd ak dara ndax mbir mi ñu koy def ñoo ko bëggal seen bopp ñun ci barab bii la ñuy toog ñu ci bari fekk si fi di ñu pare ne gis nga ñii ñëpp ci marché bi nekk te ay responsable lañ kenn ku nekk boo xëyee ci la nga war a nekk ca ngay nekk waaye nag ni réew mi doxee dafa soxal ko ne moo war a ñoom ñëpp nag taxaw temm di jàpp ci mbir mi ñu ànd ak ñoom liggéey bi nag tàlliwun sonnun benn yoon muy guddi muy bëccëg dañuy envoyé carte d'identité yi dara jotul gis nga léegi bi demee ci maal bi gis nga la fa xew image yëpp gis nga ko wet daal gis bokku ci te li ñu am moom wax mën naa ne ñi nga xam ne tàmbali nañ depuis bi parrainage bi tàmbali léegi ñun wér na ma ne li ñu am fii ci Touba kenn amu ko loolu nag doy na sant yàlla kon muy mel ni dañuy tere rassemblement politique fii ci Touba waaye yéen niñ leen gis ngeen di doxee des fois nit da leen di woo fekk si leen des fois ngeen dem fekk ji nit ndax loolu du dem ba yàgg mu am rassemblement politique bi sëñ bi di bañ. non ñun duñu rassembler nit ñi ni ñu doxee mooy kenn ku ne dañuy boole ko ak suñu liggéey kenn woo ñuy ñëw bu ñëwee jox suñu secrétaire mu bindal ñu li ñuy bind ñu dolliwaat ci liggéey bi noonu la ñuy defee nanguwul sax fi ay tàccu ak ay yuuxu ndax borom dëkk bi bëgg ko li ñu santaane rek ñun noonu lañ koy doxalee dara moom du yàqoo ci ñi nga xam ne ñoom la fi Ousmane mooy xale yi fi Ousmane Sonko teg ndigal li moom duñ ko xët duñ ko def dara ndax ñun li ñu bëgg rek mooy dem ci élection yeeg jàmm ndax xam na ni buñ ci yeggee li ñu bëgg dina saafaraw duñu taal pënë duñu def dara duñu yàq ci ndigal rek ci la ñuy dox jërëjëf ci ndigal ci ngeen di dox ndax xam ngeen Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne moom ngeen di parrainé wala ndigal li rek moo leen tax ngeen koy parrainé. Bassirou Diomaye Faye mën naa la xam nañ ko bu baax a baax waaye ñun li ñu soxal mooy ci élection yi ñu jëm dañuy folli faluñu ndax lii fi nekk métti na tooñ gi yàgg na te ñëpp gis nañ ko
ndax ki ñu jàppoon mi Ousmane Sonko dañu koy jaay doole ba léegi dara xañu ko mu bokk waaye nag dañu digal pour ñu parrainer Bassirou Diomaye Faye ndigal loolu moom la ñuy jëfee ku baax. kon daal li ko Sonko joxoñ baaraam moo tax yéen ngeen daal di koy joxoñ baaraam. dañ ko joxoñu ko sax da koo joxoñ baaraam ñu jàpp ko nikk téye loolu lañ ko def.